ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin dellu si waat nañu ci ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala ci sunu bindu ñaar fukkeel ak juróom benn muy numéro 26 insha allah ci sunu téere masaalikul jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. ba léegi ñu ngi ci faslun fi dikri di andi ay njariñ. sëñ bi nekkaloon nañu ci njariñ yi lenn ci ay njariñ yi nekk ci bismillahi irrahmani irrahim ñu koy wax basmala. ba léegi ci la ñuy continuer noo ngi tàmbalee ci wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahul aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltagnamu. kon yaktub sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñul bismillahi irrahmani irrahim lii muy waaj a tudd. waxay suma saa yoo xamee ne waxay suma foofi xam ne yu basmilu bu dee way wi nag yu basmilis ngay jàng ngir dañ koy bëgg a boole ak asabi yu gee yu basmilu dana wax bismillah dana wax baasiin asabi yu ndaw lay jàng bu la neexee nga boole ko waxay suma yu basmilu foo xam ne dana wax bismillah wala dana wax baasiin miim as-sabiyu ndaw lay jàng fii maktabin ca jàngukaay ba mooy ca daara ja wala ca école ba yaktubu dana bind doonte way wi yaktub ngay gis waaye baagoog dañ ko def ngir way wi rek waaye yaktubu dana bind al aliyu yàlla mi aji kawe ja aji yëkkati ko ay mbir lahoo ñeel gone gi wa walidayhi ak ñeel yaari waajuram wali man ak ñeel ka nga xam ne yuallimu dana ko jàngal yàlla lu mu leen di bindal ñoom ñett ñii mu ne baraatan ak dañ talu baraatan ak set wicc min naarihi ca sawaraam wa faltagnamu na ngeen jël wax ji na ngeen ko màng mooy wax ji na ngeen ko siiwal na yaatu waaw na yaatu partagé leen ko ngi noonu faltagnamu na ngeen ko màng na ngeen ko dégg jëfe ko te yaatal ko allahu akbar. saa yoo xamee ne gone gi dem na ca daara ja sëriñ mi ne ko baa siin miim alif laam laam hoo wala alsaqeer ni ko ñenn ñi waxee ba jàngal ko daal bismillah wala boog bismillahi rahmani rahim moo xam ci baasin la ko jàngal wala ci bi as wala rek dana ko neel bismillahi rahmani rahim mu daal di wax. nee na foofa dong sunu borom subhanahu wa taala day bind gone gi ak ñaari waajuram waaw ndeysaan ñaari waajuram Moodu Jóob ak Faatu Jóob may yaayam waaw na yàlla yokk leen wér ak kan ak ki nga xam ne mooy sëriñu daara bi koy jàngal waaw man naa muy sëñ Mor Fall sëñ daara ba ci njaaram yàlla na ko yàlla yokk wér. yàlla ñett ñii danaan ñii moom seen yaram araam na ci sama sawara moom allahu akbar. moom moo ne jëngagut moom dafa ñëw rek ñu ne ko neel nàngam loolu rek la waxagun suñu borom moom daal di jéggal ñi ñëpp. waaw kon bu mokkalee faatiha moom gone gi moom luy xew. waaw bu mokkalee falaxeeg naasi nag ak ixlaas bu jeexalee isbu sàbbi isma waaw bu jàngee ba yaasin bu wàccee téere suuf bu wàccee téere kaw waaw gone gi nag bu fekkee ne mën naa tàmbalee ca alhamdulillahi rabbil alamin ba minal jinnati wa man koo tari kon luy xew kenn mënu koo xam. waaw lii xew xajul ci am xel kon yow waajur yi bu fekkee dem daara rëcc na la gis nga ko de yóbbu sa doom daara rek lii lépp am ca takat jëfe gi ñëwagul waxaguñ nag xale bi bu màggee bay jàngale nekk borom xam-xam wala mu yor daara di jàngal ñeneen loolu lépp day dem ci waajur wa waaw day ci waajur wa waaw wujudu libni ni'matun azima nu ko waykat ba waxee sax min rabbina laysa laha min qiima wala boog laysa lahu min qiima waykat nee na am doom te yaa ba ju rëy joo xam ne yàlla rek moo xam nu mu toll
ndax wama min attaati libnu yaamalu sawaabuha wala sawaabuha li walidayhi yaxsulu defe naa noonu la koy waxoon ca way wa am solo war ndeysaan min gayri an yanqusa ajra libni za yaa xabaza yaa xabaza yaa xabaza ay way yu am solo la ndeysaan. nee na am doom rek xéwal gu rëy la ndax xanaa xamoo ne boo amee doom tuyaaba jum def niñ ko koy bindale moom doom ji yow baay ji dañ la koy bindale noonu. bu fekkoon yow ak donte yow baay ji defoo ko doom jaa ko def doom ji mokkal alxuraan dañ lay bindal tuyaaba ji muy jàng alxuraan dina fi la guddi kon gis nga am doom ju baax yonent bi boole woon na ko ci bu nit ki faatoo yi koy mën a jariñ waaw waladun saalih yad'u la doom ju baax mu di ko ñaanal bokk na ci ñaan gi muy jàng nii doom nga alxuraan. noonu tamit la mel boo amee doom yow mi nga xam ne say waajur dañoo faatu wala kenn ka daa faatu nee ñu boo nekkee ci adduna di def bàkkaar ba dañ koy won sa waajur ya tëdd ca bàmbeel ba lii moom doy na sëkk ci bàyyi bàkkaar ndaw gàcc waaw sa doom ja nga bàyyi gis nga moo mel nee waaw doonte nag duñ leen ca mbugal ndax yow ñoom defuñu bàkkaar ba waaye ñoom danañ ca am gàcc nag waaye bu sa doom di def tuyaaba ja day li fekk si ca bàmmeel ñépp ñee la naan diw day teraangam ci bàmmeelam fu mu toll day gën a yokk la ko waral mooy doom yam bàyyi ñee ngi jàng alxuraan ñee ngi jàngale xam-xam ñee ngi def nangam da koy fekk si foofa nag taxaw sa doom mu jàng tubaab ba man koo wax bu baax jàng anglais yow bu ko jikki teg ko ci ay conditions yu baax muy liggéey loolu lépp waaye nag jàngaloo ko alxuraan defaloo ko dara yow man xam da lay poñe mën nañ ci yàlla dimbali. bokk na ci njariñul bismillahi rahmaani rahim mu ne wa raakibu daabati aji war daaba aji yéeg ci daaba nag fii nekkul ne mooy ay fasaki mbaam déedéet lépp looy dugg rek oto ak avion lépp waaw lépp looy duggal rek wa raakibu daabati aji war daaba mahma basmala saa yoo waxee bismillah inda rukubihi fa ak yéegam lahaa ñeel ko waxam dala te mu wax alhamdulillah ca bam toogee taktub dana bind lahoo ñeel ko malaa'iku salaam malaaka yàlla xasanatan aw yiw ka adadil aqdaami lu toll ne limub ay ndëggu ya may dox ndëggu ya mbaam may dox wala bu dee oto distance ba kilomètres ya nam toll wala bu dee avion moom it noonu la kilomètres ya may dagg yow mi nga xam ne yaay war fas mbaam oto sareet lu mën a doon nee na saa yoo xam ne yaa ngi dugg bi ngay dugg nga ne bismillah nga toog ne alhamdulillah waaw inda rukubi fa ak waram mu daal di basmala daal di jàng basmala ba mu toogee mu ne alhamdulillah nee na bu dee mbaam mi jéego yum jéego bu dee saret bi jéego yu mbaam ma wala fas wa jéego bu dee oto waaw mètre bu oto bi dox rek dañ koy wàññi mu nekk ay tuyaaba nag boo jógewoon Touba jëm ba Guinée Bissau noonu lay demee nga jóge fi jëm ba Chine ba nga yéeg ci avion bi noonu lay demee gis nga tuyaaba ni mu yombee suñu borom daa def lépp lu ñu wër rek da ko def muy ay tuyaaba ngir bëgg ñun ñëpp ñu am lu baax rek mais malaaka yàlla yi dañ lay bindal loola. asraaruha ay mbóotam ay secret moom bismillah aksaru ëpp na min an tuxsaa ci ba deefi ko takk. amal fawaidu bu dee njariñee nag moom fala tustaqsa déeful sàkkoo jot dayo ba nee na ci gàtt daal bismillahi rahmaan li ci nekk ci ay mbóot ak ay secret ak ay ngëneel wax dëgg loolu di ko takk nag naan mi ngi nii déedéet lii dama lay indil fii tuuti rek waaye bul defe ne mooy lii de njariñam képp mooy lii déedéet waaw kenn mënu koo takk bu dee njariñ ya ca nekk ak tuyaaba ya nag nee na nit mënu koo topp ba àgg fam yem moom fala tustaqsa déeful sàkkoo jot dayo ba. kon sëñ bi ñëw ca leneen loo xam ne baax naa sikar moo di salaatu ala nabi nee na amma salaatuna bu dee sunug julli nag ala nabi ca yonent ba muhammadin sayidna muhammad xayri bani lu ayi mooy ki gën ci bani lu ay kenn la ci ay maamam waaw lu ay kenn la ci ay maamam waaw maanaam giir gam bokk moo ca gën bal giir yi mu bokkul sax moo ca gën kon nag bu dee julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sayidna muhammad fahiya moom fekk fahiya la woon waaye tax ñu def ko fahiya moom salaatu ala nabi ajallu ma mooy li gën a màgg ci lépp loo xam ne tamassakta jàpp nga bihi ci moom baada adaa il fardi ginnaaw joxe farata fal tantabihi na nga yeewu
maanaam ginnaaw bu li la yàlla farataal ci yow nga def ko mboolem looy def ay ci ay xeeti naafila salaatu ala nabi nee na moo ca gën ndax moom dafa oyof mën naa bañ a am jàpp jigéen mën naa am deret mbaax di ko def moom tabaarkàlla moom daal passe partout la ku ne mën na ko qad nassa bind na ñu ngi fere yaxal na rek mooy bind na cheikhuna sunu sëriñ as-Sanusi waaw defe naa ne xamees na ko moom ash-Sharif kadi ab sharif wala nga ne ay kay aja tedd mooy ki nga xam dafa sëtu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam radiya yàlla na doolee gërëm anhu ci moom ad-dahra diiru jamono rabbuna sunu borom al-latifu kay aji ñeewant yàlla na ko yàlla gërëm waaw lan la bind ne bi annaha ci naka moom salaatu ala nabi tuur nii dana doylu loo anil murabbi walis sëriñ buy yare walis sayxu murabbi li jazbiha bu fekkee xaagi day dellu ca salaatu ala nabi kon xaa lay doon waaye téere yi moom li jazbihi lañ bind ngir ak ñoddeem alfata cem sa li qurbil hibbi jëme ko ci jege soppe ba kan mooy yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu julli ci moom ne wala boog julli ci moom nga ma nga ca kanam li qurbil hibbi ngir jege soppe ba sëñ Tuubaa ci boppam moo ko firee noona ñu bàyyi xel na téere bi sëñ Tuubaa am na ay baat yoo xam moo ko firil boppam moo tax baat yooyu su ma ci accès dama koy tudd ko wér waaw li qurbil hibbi fii ngir jege soppe ba nga sëñ bi day bind ba yàgg bu accès yenn baat da koy jam ci suuf bind ne soppe bi fii liñ ci ndax hibbi mën naa firi yàlla waaye fii yonante bi sallallahu alayhi wasallam lañ ci jublu nee na Cheikh Muhammad as-Sanusi mi nga xam ne sëtloon ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla dooli gërëm nee na salaatu ala nabi daraja ji daa kawe ba nga xam ne nit ki bu ko yoroon di ko saxoo di ko liggéey rek dana mën a wuutu mu am ab sëriñ nit ki mën naa bañ a am ab sëriñ sax ci salaatu ala nabi moo tax Sëñ Tuubaa ci ay xasiidaam nga gis mu bind ne ay xasiidaam mën naa wuutu wala sax mu ne kawe na sëriñ yu tarbiya yi kawe na leen ndax lan xasiida yi salaatu ala nabi moo ca fees dell te salaatu ala nabi Cheikh Sanusi gis nga li mu wax fii nee na nit ki sax mën na ca ayam waaye nag bu fekkee am nga sëriñ boo xam ne doomu aadama lay doon nit mu mën a waxee yow defal lii bàyyi lii kooku moom doo ko sañ a bàyyi nag dem di fee ndax fee daa am tolluwaay booy toll ak defaru koy defaru ngir xasiida wala salaatu ala nabi ci gàttal mën na nekk sab sëriñ waaye ku demoon ba amoo gisoo kenn li Sëñ Tuubaa wax innam tulaaxi muslihan fal taktafi bi ma bihi nastaqiya wa salafi boo demee ba gisoo nag nga xam ne yow da ngaa gisut koo xam daal ku mën a tërbiya la ko jaar ci yoon man laa teg gisoo ko kooku moom man ngaa dem ci salaatu ala nabi wala lu mel ne xasiida yi nga xam ne dañ ko tënk ci loola su ko defee nga di ko jàng ginnaaw nag ba nga jàngee say farata xam ndigali di ko def xam tere yi di ko bàyyi wahiya moom salaatu ala nabi aydan ba tey tasturu dana suturaal al uyuba ayib ya wa yaxfiru da tey dana jéggale allahu yàlla bihaa ca ñoom az-zunuba bàkkaar ya wa annaha ak naka moom salaatu ala nabi kale itqi dafa mel ne goreel ab jaam fil ajri ci tuyaaba ak yool kama toqdi naka muy fajee xawaa ijal la si aajooy ka nga xam ne intama askanoon na laha jëm ca moom wa tuusilu dana àggale al abda jamba ilal jinaan jëm ci àjjana gadan ëllëg yowmal xiyaam wa tadfau te dana jeñ xani niiraani wala sawara ya ndeysaan nee na moom salaatu ala nabi bokk na ci ay njariñam dalay suturaal say ayib maanaam nit ki mën naa sikk de maanaam mi ngi làqatu di def ay bàkkaar waaye bu fekkee da caa boole def salaatu ala nabi yàlla da koy suturaal loola waaw loola day nëbbu ba tabarkàlla day nëbbu ba kenn du ko xam jox nee na salaatu ala nabi tam yàlla képp ku koy def suñu borom dalay effacer say bàkkaar salaatu ala nabi goo def dafa mel ne da ngaa goreel ab jaam nga tuyaaba ji ci nekk ak li alxuraan di soññee ci goreel ab jaam yépp nga xam ne kafaara boo ko defee la muy rëy boo gorelee ab jaam rek mu daal di dañ te boo gorul ab jaam ñaari weer yu tegaloo ngay woor nee salaatu ala nabi ku ko saxoo suñu borom day faj say aajo day àggale jaam bi ba mu àgg àjjana waaye da koy musal ci sawar ëllëg yowmal xiyaam bokk na ci ay njariñ wa annaha ak naka moom tunawwiru day leeral al zawahira zahiri mooy sa bitti da koy leeral xala ittifaaqil xaw mi ci dëppook gaaña wa saraira ak mbóodiya muy biir maanaam salaatu ala nabi boo ko saxoo li muy lay njëkk a def mooy day defar sa zahir xam ne ku la gis da day xemmem waaw ku la gis ne am na ci xasida yi mel ne nuuru daare bu ko nit ki saxoo dëgg-dëgg day soppulu waaw day soppulu waaw kaw gi daal day yaakaarlu
su ko defee nag bu deferee sa saahir ba nit ku la gis rafet ci yow njort du la xalaat mukk di xalaat bàkkaar léegi nag day jàll nga continuer di ko jàng day jàll moom salaatu ala nabi day ni mu defaree kaw gi nag day jëm ci biir ga defar ci biir ga nga dem ba da ngay seexlu lu bon nga xam ne ni nga mel ci kaw noonu nga mel waaw ni nga mel ci zahir noonu nga mel ci baatin kon wa annaha tunawwiru day leera al zawahira day setal sa bitti ba mu seet wecc ala ittifaqil xawmi wa saraira ba noppi setal sa biir nag wa annaha ak naka moom salaatu ala nabi tuujibu day waral yawmal xaqi ca bisub pénc ba mooy bisub yàlla mi nga xam ne mooy dëgg day waral shafaatal muxtaari rammum yonente bi xayril xalqi ki gën ci mbindeef yi waakay salla bii laa doon wax ki gën ci mbindeef yi salla yal na dooli xéewal wa sallamata doollee wóolu a rabbu buur ba alayhi ci moom wal aali ak ñoñña wa sahbi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne yuhibbu dana ko sopp moom ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam nee na salaatu ala nabi dana waral ëllëg bis pénc ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dalay ramm sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax na ci xadis boo xam ne ibnu mas'ud moo ko nettali at-Tirmisi soloo ko ne awla nnaasi bi yawma alqiyaama aktharuhum alayhi salaatu nee na ëllëg yawma alqiyaama ku ëppoon lu muy julli ci man moo may gën a jege te moo gën a yeyoo sama ram maanaam ku la ëpp lu mu julli ci yonente bi ëllëg yawmal xiyaam moo lay gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam te yonente bi loo ko gën a jege di gën a mucc ndax xam nga ne moom gàngoor ga ànd ak moom fu ñu jëm rek fu baax lay doon waaw ma nabiina wa siddiqina wa shuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa kon day waral rammum yonente bi sallallahu alayhi wasallam innal lasi naka la nga xam ne xawat ëmb na ko làq na ko minal manaafi ci ay njariñ moom salaatu ala nabi lim am ci njariñ wana fii ci àdduna wa hanna ak fële ci ëllëg yawmal xiyaam Sëñ Tuubaa moo ko firee noona faata raw na jamaal jaamixi dajaleeg aji nam ma dajale ja nee na salaatu ala nabi li ci nekk ci njariñ daal njariñ lu la mën a jariñ ci àdduna mën laa jariñ ci àllaaxira nee na ku ko bëggoon a dajale dañ naan la loolu mënoo ko rëcc na la loolu dafa bari ko xam ne kenn mënu koo dajale waaw fa kullu man képp koo xam ne adaamaha saxal na salaatu ala nabi fii kulli xiin ci jamono ju mën a doon fa innahu naka kooku de axasa jàpp na téena ngoy na bil hablil matiin ca buum bu dëgër ga waaw ca buum bu kooku de jàpp na ca buum bu dëgër ga waaw xad sannafa taalif na sax al axyaaru tànneef ya fiiha ci salaatu ala nabi kutuban ay téere nafisatan yu aji gànjaro yu aji riche wa kulluhum te kenn ku nekk ci borom xam-xam yi xad sawwaba jubal na taalifam def na ci taalif bu rafet nee na salaatu ala nabi nag borom xam yi ca bind moom bari nañ lool te koo ca yër ab téeréem da ngay gis ne téere ba day wax dëgg yàlla rafet ga ak kawe ga moom jéggi na dayoo waaye nag Sëñ Tuubaa nan la ci andil ñenn rek nan la ci andil ñenn waaw waaye yow taalibe bi nag te xasiide yi li ci Sëñ Tuubaa bind ci salaatu ala nabi moom na la doy sëkk waaw na la doy sëkk ndax sëñ bi moom daa boole ay mbiram dafa mel ne mbiri yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam boo xasee ba ne gëm naa Muhammad léegi gëm nga Isa gëm Ibrahima gëm ñëpp waaye nag boo doon gëm naa Ibrahima képp yem ca sa mbir du baax yonante bi mbiram da cee boole mbiri gaa yu njëkk ña naka noonu alxuraan boo nee gëm naa alxuraan da ngay gëm nga téere yi ko jiitu yëpp ndax téere yi ko jiitu yàlla da koo def ci biir alxuraan sëñ bi moom it noonu la mel boo ko jàppee rek mel nga ne jàpp nga tiijaan jàpp nga nangam jàpp nga mboolem kuy nit ku baax boo jàppee ay xasiidaam mel na nga ne dafa mel ne mboolem gaa ñu baax ña lu ñu andi woon di ko def ci seeni wér dafa mel ne yaa ngi koy defaale ci biir loolu nag ngëneelul yàlla la wali yahab jamaa allati tafarraqa bayna alkiraami karaman wala tafruqa bayni wa bayna ca nuuru daarayni ne sama mbir yàlla na nga dajale ci sama xasiida yi ak sama mbiri bopp nga dajale ci la nga mayoon gaa ñu baax ñëpp tàqale ko ci ñoom kii nga may ko lii kii nga may ko lee na nga dajale loola man nga may ma ko kon yow mi taalib bi loola na la doy ka nekk ca geneen kër googee wali woo fa nekk lam jàppal loola nga wóolu ko doyloo ko ndax kat poste courant bi nekk ca sa kërit sa kër poste courant bi nekk sa koñ waaw nekk ca quartier bi nga dëkk xam nga ne day moo ëpp doole prise bi nekk sa néeg waaye yow kan moo la ëppal njariñ nag yow mooy prise bi moo la ëppal njariñ ci nga mën a charger sa téléphone ci nga mën a niide sab lampe boo jëloon sa téléphone bi rof ko ca poste courant ba teel la jëm moom waxuma la téléphone bi waaye yéenay ànd waaw moo gën de poste courant bee gën waaye yow prise bi ndaw bii moo gën ci yow ndax dañ ko defar ba mu sedd yem ci yow kon ku nekk la yàlla jox ci cër jàppal loola mu indi ñenn nee na amma kitaabu sayxina bu dee téeréb sunu sëriñ ba an najib kadi ab tànneef
ani maa ngi jublu alladi téere ba nga xam ne yudduxaa ñi ngi koy woy bi nafxi tiibi ci bonni gëtt ga mooy xet guy jolli nafxu tiib faqad xawaa làq na moom téere boobee ma ixtisaari ànd ko gàtt kullama mboolem loo xam ne faraqahoo taqale woon na ko almusannifuna taalifkat yi alxudama ya di way jiitu tuubaa texe daal li mel ñeel na képp koo xam ne yaqra'uhu dana ko jàng mu abbidan mbir mu muy aji dappatal muy aji saxoo ko li annahu ngir naka moom yakufuhu dana ko fegal alhawla tiit ma gadan ëllëg yowmal xiyaam nee na bokk na ci ñi ci taalif téeréb sunu sëriñ boobee te moo di Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti dafa taalif téere bu ñu tuddee nafxu tiib lu mu ca def ma ngi ca def ay salaatu ala nabi loolu la ca def moom nafxu tiib fi salaati ala nabi al xabib la ko tuddee nee ñu doomam ja Muhammad ibn al Xalifa saraana ko tudde ko ar-rawdul xasib bi sharhi nafxi tiib mooy dër bu naat bi nee na téere boobee Cheikh Sidi Muxtaar a nafxu tiib nee na téere boobu dafa mel ne moom daa dajale mboolem lu gaañu baax ñi bindoon ci salaatu ala nabi mu dajale ko ca biir moom nee na képp ku koy jàng di ko saxoo day kooku am nga mbir mu rëy mu jàlle ci beneen mu ne lakinnama dalailul xayraati waaye nag téere bii di dalailul xayraat waaw laysa yu mallu déeful yokkat minhu ci moom di ko jàng fil awxaari ci mboolem waxtu yi loo ko jàng-jàng doo ci doyal waaw dalailul xayraat moom téere bu siiw la mag ñëpp dañ ko daan jëfandikoo téere la boo xam ne dafa dajale dalailul xayraat wa shawaariqul anwaari fi zikri salaati ala nabi al muxtaar dalailul xayraat wa shawaariqul anwaar fi zikri salaati ala nabi al muxtaar waaw Muhammad ibnu Suleymaan al Jazuli moo ko taalif nga xam ne dañ koy séddale juróom-ñaari xaaj nga ne kon bis bu nekk da ngay jàng benn dog bisan nga jàng benn dog loolu mag ñi Sénégal ñëpp ngay dégg dañ ko daan jëfandikoo bu baax moom ay salaatu ala nabi yu am solo moo ci nekk nee na moom téere boobu moom amul moroom waaw ku koy jàng sax doo ci doyal man ko sax doo ci doyal jóge na ci boobu nee na amal kunuusu ndaal téere boobu ñu tudde al kunuus mooy ndàmm waaw ab dencukaay coffre-fort ab téere la foofu moom nag xayruma mooy ngën gi li nga xam ne xara a jàng na ko dafa bind xaraa waaye mooy xara a jàng na ko abdun jaam boo xam ne yaroomu day sàkku an yanaala moom al-zafara tuufu ga nee na kunuus képp koo xam ne dafa bëgg am la mu bëgg man daa am la muy sàkku bëgg ko nee na kooku moom jàng ko moo gën a gaaw al kunuus nee ñu loola mën naa am sëñ bi mi ngi junju téere bu tudd kunuusul asraar fi salaati ala nabi al muxtaar wa ala alihi wa ashaabihi al abraar ku tudd Abdullahi ibnu Muhammad al Xayaat waaw moo ko taalif dajale ay salaatu ala nabi xëy na moom la sëñ bi wax foofu bokk na ca téere wa nubzatul xutbi nubza ba xutbu ba def nubza ab téere la al xutbu mooy wàllu yàlla wu mag rek waaw nubza ba nga xam ne xutba ba moo ko def nga ne ko xutban mu ne al wali yi kay waliyu nga ne ko mu ne abdusalaam maa ngi jublu abdusalaam mii cheikh abdusalaam ibnu machis wala ibnu bachis moom wali wu yéeme la nañu bi muy mokkal alquran mi ngi booba amagul maanaam weesoogul juróom-ñetti at moom ak dundam gépp nag daanaka juróom benn fukki at la ak juróom doy na sëkk ci ay karaamaam ñetti xutbu yi nga xam ne ñoo gën a bokk na ci ñi gën a siiw mu nekkoon seen sëriñ muy Cheikh Ibrahim ad-Dasuuqi Cheikh Ahmad al-Badawi ak Abil Hasan ash-Shazali mu nekkoon seen sëriñ ci moom la ñu fàqe te ñii moom kenn koo ci jël rek diis na diisaay boo xam ne moom jéggi na dayoo nubza boobee mu defoon nag nga xam ne moom it ci salaatu ala nabi la ko def nee na nubza boobee moom afdalu ma mooy li gën ci loo xam ne raama sàkkoona bii ci moom alfataa cem sa almaraama càkkutéef la wa nubsatul xutbi nubsab xutbu ba alwaliyu kay waliyu abdusalaam te moo ne abdusalaam dégg nga abdusalaam ibnu masis wala ibnu bashis afdalu ma mooy li gën ci loo xam ne raama sàkku na almaraama càkkutéef bii ci moom alfataa cem sa nit ku am lu mu bëgg di ko wut nee na la ca gën mooy nga jàng ko waaw
kon nag fa ay taalifin bu mu ci taalifi axasta jël nga ko mudminan di aji saxal ko wala mudminan di aji saxal lahoo ñel ko alxiraata jàng ga fa yuuliika dana la jox almunaa mébét ma nee na téere bu ma taalifi daal boo ci mën a jël nga saxal ko di ko jàng la nga ci bëgg da nga ko am fa ayama bu mu ci boo xam ne laasamta taqoo nga ak moom min si salawaat ci yii julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam wala yii téere fa anta yow taxtawi da nga làq bii ci moom xayra silaat ngën gi ay may ngën gi ay xéewal téere boo ci mën a jël waaw bu dee xasida yu mel noonu léeg-léeg nit ki day nga dégg ñu ne ku jàng téere bi da nga am nangam te daal di jël booba nga dégg koy waxtaan naan muqaddimatul am daax nang nga wax ci ay ngëneel yu rëy nga ne yii boobu mënu moo koo ñàkk loolu nag boo ko defee da nga sonn ndax boo wëttandiko da nga perte sa temps ndax lépp mënee su koo jàng moo tax boo amee kilifa da ngay dem ca kilifa ga nekk dama bëgg nga jox ma rek ab dog ci xasida mu jox la ko nga yem ca yooya xëy na heure boo sawaree nga jël benn yokk ca du am ña waaye nit ki daa war a liggéey nga bàyyi ko xel bu dee gone moom jàng mu ëpp njariñ ci moom di jàng ay xasida ak lu ne mu def na jiital am jàng ba noppi bu dee màggit liggéey moo gën ca moom léegi nag na wut ay heure spéciale fajar gi su ma jógee nangam nga wut say xasida yu yem nga jàng ko la ci des nga dem daani sa doole ndax liggéey booba bul fàtte ne mook jaamu yàlla la day dugg ci jaamu yàlla ndeysaan li ñuy yonante bi sallallahu alayhi wasallam diw day moom fu mu toll day jàng day def nangam day durus day def nangam mu ne kon moom fu muy jëlee lu muy lekk ñu ne ko xanaa noonu bu ñu jógee ca marché ba rek ku nekk jël sa ñaar dërëm jël sa mburu jox ko mu ne kon kay yéen a ko gën ah yéen a koy dundal di yéen a ko gën nga liggéey dafa am solo tayit am na julli yoo xam ne ci misaal julli timis yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne boo ko defee ca mbooloo ma rek mel nga ne ku taxaw mel nga ne ku naafila xaaju guddi gépp julli gee nag nee na boo ko jullee ca mbooloo ma yaa ko fanaan naafila yéen a yem gis nga ngëneel dafa bari nekku rek na faaw da ngay kii am na yoo xam ne du ñëpp ko man kon nee na téere boo mën a jël xasida goo mën a jël ci salaatu ala nabi nga di ko jàng la nga ca bëgg da nga ko am lu waral loolu mu ne is ngir kullu waaxidin kenn ku nekk minal musannifina ci taalifkat yi baxrun géej la yafuuru goo xam ne ma ngay fuur wala boog yafuuru dana fuur mawjuhu ay duusam fii kullihin ci jamono ju mën a doon ndax ne nee na ñoom ñii ñëpp ay nit yàlla lañ ku ci nekk da ngaa tànqe ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ku ci nekk géej nga goo xam ne boo demee sam ndox ma ngay fuur di bëbb nga xam ne mën ngaa duy ba fa esal te géej ga du yëngatu sax mu teg nag njariñ lu am solo loo xam ne ca téere ya nga xam ne mooy téere yu mag yi nga xam ne yiñ ko sottee téere yi nga xam ne yiñ ko sottee nee ñu dañ koo xonqaloon luñ xonqal rek mën na am kon sëñ bi daa am fu mu ko jële mën naa amit am gi mu am njariñ moo tax ñu xonqal ko sëñ bi nee na waqra la dal manaami yaa xalili fi kulli laylatin ala tartili yu am solo la na ngi fàttali ko ndeysaan bi nuy gone lan ko mokkaloon booba xamuguñ sax luy masaali ko jinaan waaye dañ ko déggoon ci sëñ Sàmbay rek dar koy mokkal waqra na nga jàng la dal manaami fa nam ma nelaw nee naa la fa nelaw yi moom ba ngay nelaw moom xamoo dara waaye bi ngay waaj a nelaw rek la dal manaami fa nam ma nelaw yaa xalili yow sama xarit bi fii kulli laylatin ci gépp guddi ala tartiili ci ak tegale ci ak toftale maanaam doo ko faraxee toftale tartiil wa rattilil qur'aana tartiila mooy jàngal alquran jàng boo xam ne baat par baat araf par araf bul ko baral alquran ni mu ko tere yonante bi sallallahu alayhi wasallam di jàng alquran di ko baral lool dañ koy tere mooy tartiil mooy baat par baat noonu ko koy jànge fatihatal kitaabi fatiha arba'an ñeent abada faawu wa qul huwa allahu nga jàng qul huwa allahu thalaasan yetti yoon fi l adadi cib lim wal baaqiyaatu saalihaat nga jàng al baaqiyaatu saalihaat moom it arba'an ñeenti yoon wastaghfiran te nga jéggulu yàlla asran fukki yoon bi lafzin ci ab baat boo xam ne suriha moom la ñu yoonal maanaam ci baat bii ñu la wax baat ba mooy lan mooy astaghfirullah al azim al asla lil hayyi wal qayyum fi ma yutla astaghfirullah al azim astaghfirullah danaa sàkku njéggal ci yàlla al azim yàlla mi aji màgg allaz mooy allazi rek allazi yàlla mi nga xam ne laa gi li mu jur mooy laa ilaha illa huwa dafa dagg loola rek mooy laa ilaha illa huwa lil hayyi wal qayyum ba ca alxayu ak qayyum mooy astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum loolu wax fii maa ca la nga xam ne yut laa dees na ko jàng wasalleen te nga julli ala nabi ca yonante bi al mustafa kadi ku ñu tànn wa alihi ak ay ñoom maxa sahaaba ànd ak sahaaba yi alxunafa ña di way nooy nga julli ci yonante ñaati yoon mu ne asran fukk waaw su ko defee mu doog a andi njariñ la nee na bala ngaa nelaw guddi gu nekk na nga ko saxoo te yaa bu ju bari la waaye nag tàyyeel ak seytaane dafa ñoo man fatiha da nga koy jàng ñeenti yoon tamale bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil tartiil ko mu na leer bu ko yàkkamti
muy ñeenti fatiha nga teg ci qul huwa allahu ahad ñetti yoon nga jàng subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim ñaata yoon moom it ñeenti yoon muy baaqiyaatu saalihaat nga teg ci astaghfirullah al-azim allati la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum kooku moom da nga koy jàng fukki yoon nga koy jàng nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xëy na goo def baax na waaye nag gañ defoon ca téere ba te xëy na sëñ beeka ci def mooy salaatu gii ngay def mooy allahuma salli ala badri tamaam allahuma salli ala nuuri zalaam allahuma salli ala miftaahi daari salaam allahuma salli ala shafii fi jamii al anaam waaw nii la ko ci sëñ bi binde waaw yëpp sëñ bi moo ko doon jam bu tuddee salaat ala nabi mooy bind bu tuddee bee da koy bind mu leer kon salaatu googu nga def ko moom it fukki yoon bala nga tëdd daal del def nii boo ko defee gantu yaaba moo ci nekk bari na de waaye bokk na ci yii mu ne takkun da nga nekk kaman ni ki koo xam ne wahaba may na li miskiinin ñeel miskiin mooy jullit bu ñàkk daala ulufin ñeenti junni min danaa niira ci ay diinaar zahaban ci or waaw ñeenti junni diinaar ci or diinaar waaw 85 grammes yi or rek 85 nga ne moom mooy tax nit ki war a génne asaka daanaka léegi 2 millions 800 yi moom daanaka la waaw léegi nag ñeenti junni diinaar kenn xamut nu mu toll waaw ay millions millions lay tollool mel nga ne ku saraxe loola ci guddi gi nga ko defee su ma ataa topp mu dikke mu andi bi xatmatin ci wàcce alquran mustahsana guddi gu ñu rafetlu boo ko defee mel nga ne ku jàng alquran ba mu jeex tàkk te nag da nga koo rafetal ni ko alquran jox da nga koo faraxee déedéet mel nga ne ku wàcce kaamil bu rafet tuyaaba ja da nga ko am wa hajja ta mel na ne ku aj wa atamara ta mel na ne ku umra fi kulli sanatin ci at mu nekk mel na nga ne aj nga ca umra ka am nga tuyaaba ja wa arda ta gërëm loona alxusamaa way xulóoya anhu walis ko wa arda ta gërëm loona moom yàlla anhu walis waaja alxusamaa ay xulóowaale maanaam ñi mu ameel àq yàlla mel na ne fay na leen washtara ta mel na ne ku jënd jannata rabbihi àjjanay boroomam rawaahu nettali na lii man daraa ka xam nee na kooka dafa mel ne ñi mu ameel ak ñépp suñu borom dana leen fay moom mu toog ne maanaam suñu borom dana ko wuutu bii nag moom jàpp naa ne moo gën ci mbir yi sax waaw moo jël ndax xam nga saraxe moom mën ngaa saraxe ba noppi tuyaa bañ a yàq wala mën ngaa tooñaat keneen mën ngaa wàcce alxuraan ëllëg nga def beneen jëf ju bon mën ngaa aj umra waaye nag ñi nga ameel ak yàlla fay leen foofu mu fele problème bi nekk ndax li ñuy yàggal yowmal xiyaam mooy àq yi ñu amelente suñ biir waaw kon nag wa anhu ardal xusama moom tabarakallah tayit kooku nee na mel na ne ku jënd àjjana ba moom ko nga ne moom moo ko moom mooy guddi gu nekk nga def ko naam taxut nag ñu ne da ngay bàyyi julli bàyyi lépp taxaw di ko def déedéet loolu moom mooy waru loolu moom mooy waru lii daa am lu ko jiitu mooy bala ngaa def lii faaw da ngay nekk jullit kan mooy ab jullit mooy ku gëm yàlla mooy kiy jëfe ndigal da bàyyi tere loolu moom waxaale wuñ ko da nga koy def ba noppi lii nag nga yokk ko ci nag mu nekk sa xeetu naafila wallahu taala aalam kon faslun fi dhikri foofu la yam boo léegi ñëw ci faslun fil fikrati bokk